Boisson Jet Set EDK ak AME ñooy ànd ak yéen seen émission ndekki li. ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi. ndekki li émission nandite yi. ñu ngi nii ak monsieur Alioune Tine ma bàyyi la nga daal di dugg daal di nuyoo ak oustaz Maodo Faye. bismillah. nuyu na ak Tine maa ngi lay ziar bu baax. léegi sëriñ nga léegi. sëriñ laa léegi dëgg kon nag gars yi monsieur Alioune Tine mooy ganu ndekki li tey ci suba maag oustaz Maodo Faye ñu fas yéene sekk ak moom waxtaan léegi. Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li man moom lay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li man moom lay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi bi def bu bees yaa ngi ci émission ndekki li ak maam Nicolas jërëjëf. ayo mu ngoog jërëjëfati Beydi vidéo bu bees 98.5 le choix de la différence, première radio d'information du Sénégal. Bien le bonjour chez vous et bienvenue chez nous. Ndekki li émission nandite yi, la première émission de Sud, revient ainsi comme tous les matins à travers vos fréquences régionales mais également à travers nos plateformes digitales puisque vous le savez tous, nous sommes en direct sur l'ensemble de nos stations régionales du Sénégal, aussi sur nos plateformes digitales YouTube et Facebook rawatina Sud FM Sen Radio. Bu ngeen ko karee foofu rek dara du leen rëcc ci bile émission di ndekki li émission nandite yi. jaajëfal partenaire média yi nga xam ne ñoo gunge saa su ne, suma xel dafay dem ci waa Sénégal de ñu topp saa su ne ci émission bu mag bile, sant leen gërëm leen di sant ak di gërëm également surtout sponsor yi ñoo gunge suba su ne. Boisson Jet Set mi xew ci jamono, xam naa sunu gan laata ñoo jeexal danaa ko ci xewale, waane itam EDK groupe EDK mi nga xam ne sunu moomeel la, ñoom itam gunge ndekki li ak AME di agence bi ñuy lëkkaleeg économie énergie. Kon gàcce ngalaama yooyee sponsor. ndekki li teewati jeudi aujourd'hui gannaaw semaine bi ñu génn ñu doon dalal madame Aminata Touré, Mimi Touré, mu def émission bu mag ak ndekki li machallah def buzz ni ko xale yi waxee. Tey ñuy dalalati beneen kàngam saa suñu ko dalal suñu xel maanaam dañuy kontaan lool ndax kilifa la bu weesoo Sénégal, wane itam ay kàddoom saa su ne dafay amal njëriñ askan wi bu baax a baax rawatina jamono jii ñu ne. laata ma koy introduire nag seen soppee ngi fi comme d'habitude di oustaz Maodo Faye, damay dellu di ko nuyu di ko bégg di ko ziar naan ko oustaz bismillah. jërëjëf Nicolas, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ci waxtu wi ak suñu techniciens yi di nuyu également gan gi di Alioune Tine. Déjà introduire nga ko il y a 24 heures wala sax 48 heures parce que fan yii yëpp maa ngi dégg nga koy wax. di ko nuyu di ko sargal bu baax a baax ci taxawaayam ci réew mi. jërëjëf oustaz Maodo Faye. kon monsieur Alioune Tine duñ neguleet waane saa bu ñu lay dee dalal dañuy am mbégte bu baax a baax dama lay bàyyi nga nuyoo ko waa Sénégal. donc di nuyu seen auditeurs yëpp. madame Tine daf ma woo léegi. soxna Oumou ni ma nuyul ma plateau bi bu baax. ne leen bés bu jot dama leen di seet. madame Tine. moom sud lay yeewoo bés bu jot. macha allah macha allah kon madame Tine ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. di ko sant di ko gërëm ci ànd bi ak Sud FM rawatina ndekki li ndax sunu gan gi noo dalal tey gan gu màgg la muy monsieur Alioune Tine. ma fàttali mbokk yi ñu ngi en direct sunu ay réseaux synchronisés ak sunu ay plateformes digitales. Alioune Tine nag bu ñu ko déggee c'est lui le fondateur d'Africa Jom Center, ràññee nañ ko ci bu baax a baax, waane itam nekkoon na fi président bu RADDHO, ancien président bu RADDHO, ancien président du comité sénégalais des droits de l'homme, ancien directeur régional d'Amnesty International. ci wàllu droits de l'homme xam naa ne représenté na ci lu bëri Sénégal ci àdduna bi yépp. waane oustaz Maodo laata ñoo sori ak sunu gan gu màgg gi di monsieur Alioune Tine, lu def waxu lu ay di jàmbat def na actualité yi li fi mujjee wàcc bokk na ci procès bi nga xam ne mooy procès
Ousmane Sonko Adji Sarr dégg nga la ca tukkee yëpp d'abord ban analyse nga ci def gannaaw ñu ngi wax ne verdict bi mu ngi war a génn ñëw ci fan yi di ñëw incha allah ban jàngat nga def ci boobee procès. waaw xam nga ak li ma ci dégg yëpp. ak kàddu yi ni mu mel. bugguma cee wax sax. dëgg bugguma cee wax sax. bëggoo wax ci Sonko Adji Sarr. parce que dëgg booy xool ci àdduna bi procès bu mel nii bu am ci ay leader politique demee nii tumuraanke na loolu yaakaar naa ne bariwul loo koy gis bariwul loo koy dégg. façon bi daal. façon bi ni mu amee nii vraiment doy na waar lool moo tax bugguma cee wax. waaw parce que buñ ma ci invité sax ni ma waaw kii nii ma ni man daal dama ko xool déglu ñu yónnee man xam nga damay toog ku nekk di ma yónnee parce que dañu ma naan bon dañu foog ne fii laa far wala faa laa far mais projet bi vraiment pour suñu deru réew mi deru réew Sénégal ak deru démocratie Sénégal ndax ni mu xeetoo ak ni mu def ak yëpp lu doy waar la. lu doy waar la yow c'est le déroulement qui moo lay poser problème wala c'est la manière wala c'est manière bi ak yëpp c'est-à-dire que c'est amul procès bi dafa mel ni dafa figé nit ñi da ngay xool nga déglu nga doo xam. à la limite waaw. à la limite da ngay seet espèce de silence bi am ak gêne bu rëy boo xam ne moom la généré ci nit ñi te doo xam lan lay jur. waaw li muy jur ëllëg. dafa bëri loo xam ne dafa màbb xam nga am na loo xam ne day symboliser lu bëri lu màbb ci ñun. ci mbiru ay valeur ci mbiru ay institution ci mbiru. ay pudeur ay pudeur ay éthique. lu bëri la màbbal. si bien que doo xam màbb yooyu ak yàq-yàq yooyu lan lay jur ëllëg te dëgg boo xoolee lenn rek la. mooy pouvoir. lenn rek la mooy pouvoir c'est-à-dire que bu ñu accès ba xeex pour nguur mun a jur lu mel ni ñu war a xoolaat suñu bopp bu baax a baax de tous les côtés nag. ñu xoolaat suñu bopp bu baax a baax kooku jar na ñu xoolaat ko parce que pouvoir bu munee ñëw ba indi lu demee nii. te jeexul man li may séentu ak li ma waxoon. ñu koy coow ak li may séentu ak clash bi il faut ñu jóg bu mag pour éviter. que mu bañ a basculer wu. waaw il faut ñu éviter loolu moom ñu ngi ciy jóg sax ñu ngi koy dox ñun. d'accord fàttali mbokk yi ñu ngi dalal monsieur Alioune Tine am na ñuy tàmbali di la laaj ne la justement bu ñu bëggoon éviter loolu. Il aurait fallu que yéen ngeen wax ak ku mel ni Ousmane Sonko puisque dañu koy faral di woo ci justice duy faral di wuy ji mais yéen on a l'impression qu'à chaque fois yéen président Macky Sall rek ngeen waxal du ngeen wax dëgg ñi ci beneen côté bi looy tontu ci loolu. mais bi ñu jëkkee woo Ousmane Sonko le 21 man dem naa fekk ko di ko demal wuy ji mois de mars bi. la veille dem naa këram ni ko demal wuy ji. kon nag ñi wax loolu xamuñu li ñuy wax. nga ne mois de mars dem nga seeti Ousmane Sonko. dem naa seeti këram. waxtaan ak moom ni ko boo buggee nguur gi bu ñu la woowee da ngay dem wuy ji. lan la tontu. bu ne ma damay wuy ji. waaw boobu ba ma fa demee fekk na booba demoon na ci la affaire ci la événement yi am. kon ci diggante bi damaa toog gisaat ko pour. convaincre newaat naa ko demal wuy ji boo ko waxee yàggul man xam nga fan. mais nee naa leen tam bu fekkee ne dafa war a dem wuy ji. armada bi ñuy def ak traumatisme bi nga xam ne dañ koy teg kooku tam jaru ko nañ ko testé comme xam nga fii woo nañu fii Idrissa Seck ni demal wuy ji espèce de folklore la tradition li ci homme politique yi ñu gunge la nga dem ba foofu woo nañ fi Macky Sall ni ko demal wuy ji mais boo gisee sa kër ñu kii ko barricade ko boo gisee aussi ni ñu toje vitre bi yooyu yëpp jaru ko nañ ko testé bàyyi ko mu dem mais li màbb ci mbir mi bari. yow da nga jàpp ne bu ñu frayé woon benn chemin encadré ko lentement sûrement mu dem amul problème. loolu laa yaakaar de. loolu yaakaar naa ne loolu buñ ko defoon xëy na peut-être que lii yëpp duñ ci fekk. parce que depuis ci commencement bi. nga xam ne boobu sax su meeguñu mooraayu kirlaay bi.
ma gis alkaati yi gis image yi ci laa commencé ne attention affaire bi ngeen di am affaire d'état la ci laa commencé wax ci laa jëkk alerté waaw parce que ñun quand même am na ay mandarga yoo xam ne bu ñu ko gisee ñun sémiologue lañ c'est même le spécialiste de la sémiologie qui parle beaucoup plus que politicien wala lii wala laa et puis quelqu'un boo xam ne quand même damay liggéey ci mbiru lu ñuy wax conflit yàgg na ci depuis boo gisee ay signaux yoo xam ne yi fi mu jëm baaxul nga décrypter ko ne attention yooyu yëpp tout le long de ce processus def nañ ko. D'accord. wax nañ leen ko. maanaam daal yéen ñi ngeen war a waxal ñëpp wax ngeen des deux côtés. wax nañu des deux côtés. D'accord. li ñu waroon wax yëpp wax nañ ko des deux côtés ni nga xam ne waroon nañu alerter nañ ko li nga xam ne war nañ ko def tamit pour affaire bi bañ a am def nañ ko donc il faut ñu bañ a bàyyi kenn rek di wax. il faut que sénégalais yëpp. nga xam ne ñoom bëgg nañu Sénégal. te am nañu kàddu. te bu ñu waxee ñu dëgg léegi mu nekk journaliste ak mu nekk ak intellectuel da ngay jël Sénégal nga teg ko. D'accord. Monsieur Alioune Tine ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm xam naa dinañ gën a xuus ci kanam tuuti sax ci loolu ngay wax puisque am na groupe de facilitation mu ngeen taxawal boobu ak léegi yéen a ngi cee dox notamment ci yenn cités religieuses yi gis nañ leen ngeen dem fa ci sensibiliser ak yu ni mel mais pour des rek ak Ousmane Sonko puisque bokk na ci li xibaar yi fësal bu baax a baax tey Sud Quotidien une homme du jour de ce jeudi 25 mai 2023 procès sur l'affaire Sweet Beauté. Sonko livre son verdict. Le leader du PASTEF gonfle ses partisans et parade dans les rues de Ziguinchor. kon bëri na ci la nga xam ne démb Ousmane Sonko moomee def na ko ci déclaration ñu dippee ko déclaration de guerre donc il revient sur Dakar apparemment pour faire la guerre naka nga jàngatee déclaration de guerre bu Ousmane Sonko démb. loolu mooy escalade. depuis le début ñu ngi ne il faut ñu am désescalade. escalade la day am procès bi dafa mel ni réponse la. par rapport ak procès bi ak peut-être verdict bi nga xam ne peut-être mu ngi ñëw ak verdict bële boo xam ne am na déjà donc escalade bi moo bon ah oui ça veut dire que bu fekkee ne tooguñu waxtaan clash mooy am. yaakaar nga ko. man day loolu laa gis de mën na am nag ma juum. mais li ma gis ci ñu def ko Ziguinchor bu ñu moytuwul clash mooy am. nga ne bu dee tooguñu waxtaan justement waxtaan boobu ci lañ jëm non puisque président calé na date 15 jours de waxtaan justement de dialogue donc ci lañ jëm donc a priori le problème ne devrait pas se poser. si am na problème. mooy ban. gis nga waxtaan dafa war a am diggante Macky Sall ak Sonko loolu mooy dëgg. problème de fond bi ñuy vivre ak tension yi ñuy vivre yépp si diggante Macky Sall la ak Sonko kooku nag su fekkee ne da nga bëgg def abstraction phénomène boobu mais da ngay am problème. maanaam boo ko bëggee suul nekk ci leneen. boo ko bëggee suul nekk ci leneen nekkuloo ci problème principal parce que bu fekkee da nga bëgg solution tension yi nga génne ko da ngay teg problème bi de façon très claire nga xool ñan la opposé violence bi depuis quelque temps muy commencé di ñëw di nekk escalade ci diggante ñaari nit yooyu la diggante ñaari nit yooyu foog ñu waxal leen foog ñu waxal leen. c'est indispensable mënuloo ko ba pare nga créer une situation de tension boo xam ne tu as à peu près ñun ñu bari nga dugal leen ci biir prison gis nga waxtaan. su fekkee ne il y a plus de 500 su bëggee dañu bëgg waxtaan fokk ñu teg benn contexte su jàmm fokk ñu teg benn contexte su confiance ba nga xam ne acteurs yi ko seq yépp dina ñëw toog xam ne lii nga xam ne dañ koy waxtaane léegi tey c'est sérieux c'est du sérieux waaw caaxaan faaxe. en d'autres termes dialogue bi su amee sans Sonko pour yow des na. non mais dialogue bi fondamentalement bu fekkee ne dañuy xool les principaux protagonistes yoo xam ne ñooy acteurs ñooy xeex depuis le mois de mars yëngal Sénégal depuis le mois de mars mu indi ñuy dee depuis le mois de mars di indi ñu ñuy faj depuis le mois de mars di indi ñu ñuy tëj depuis le mois de mars. mais c'est entre Sonko et Macky mais il faut que ñooñu contentieux bi nga xam ne moom lañ am il faut que ñu xool nan lañ koy régler parce que justice régler wu ko à ma connaissance ça veut dire que amul encore mécanisme boo xam ne moo ko war a régler te foofu c'est vrai que foofu la ñu war a duut baaraam
foofu mooy contentieux bi nga xam ne bu fekkee ne dañu war a jóg pour éviter mu am clash il faut que ñaar ñooñu fi ñu toll nii ñu commencé waxtaan parce que waxtaan su fekkee ne dañu waxtaanee Sénégal il faut mu am inclusion foog ñëpp sénégalais yëpp bokk ko ak fu ñu mënti jóge ak lan mooy seen sensibilité ñu ñëw bokk ko ñu toog waxtaan te liggéey boobu au préalable il faut ñu def ko. ok mais waxtaan boobee justement puisque yaa ngi wax ne ñoom ñaar muy Ousmane Sonko ak président Macky Sall faw ñu toog waxtaan mais bu amee bu amul ñu nga jëm ci dialogue national à partir bu war a durer 15 jours est-ce que dialogue boobu déjà yéen monsieur Alioune Tine yow di nga ci bokk di nga ko teewee. man xam nga maa ngi woote dialogue depuis longtemps xanaa au minimum dinaa dem observer ji. wax ci lu ba xalaat. Il faut que ñu créer des conditions de confiance des conditions d'inclusion des conditions yoo xam ne bu ñu paree ci dialogue bi du indi ay confusion du indi encore yeneen polémique di indi leneen te it dialogue boo koy def pour nga wéral Sénégal da nga koy def pour que mu wér dans la durée bu mu nekk pour régler ay problèmes yoo xam ne ay problème mu élection rek la Sénégal du problème yi nga xam ne moom la am ni du problème mu élection mun na am ëllëg bu ñu amaatee beneen chef d'état moo def pire que li nga xam ne Macky Sall moo koy def système bi nga xam ne mu ngi en place depuis 1963 en 90 mu am li ñuy wax les transitions démocratiques bu xaw a ubbeeku féex dafa feebaraat parce que 63 président mais écoute dafa nekk pouvoir boo xam ne c'est excessif te pouvoir boo xam ne nit ki bu ko amee dara mënu ko téye du yoon moo ko mën a téye du mécanisme moo ko mën a téye xam nga président boo xam ne xeex nga 3e mandat ba ko jël exemple te bi muy xeex 3e mandat fekk na fi limitation de mandat boobu existé en 2001 Wade di ko salfaañe mu ne ko Wade doo ko salfaañe xeex ñu dem ba nga xam ne moo jël ndam la waaw te moom moo gagné 2016 mu def révision constitutionnelle ne lii dama koy laaj tëj ko ba nga xam ne kenn dootu ko mën a tëj. te moom moo ko wax te wax ko waxaat ko waxaat ko ñi ko wër wax ko waxaat ko te. nga baal ma mais donte wax beeg waxaat bi yëpp Union Sud Quotidien ngi nii tey jeudi 25 mai 2023 présidentielle 2024. Macky Sall candidat donc loolee di xibaar yi nga xam ne Sud Quotidien di yéenekaay bu am solo am ay sources yu wóor ne président Macky Sall dafa fas yéene présenté wu incha allah donc loo ciy wax foofu. fitna na mu indee woon fitna 2011 2012 xëy na fitna yu ëpp la ko lay andi. waaw fitna nañu moytu fitna. c'est-à-dire que mënuloo yow ci sa bopp nga nekk source fitna ba pare ngay waxtaan bi pour mu mën a baax il faut il faut problème yi nga xam ne moo ko am mu nekk source tension yi. ñu identifier mu nekk ay source tension yu yàgg nekkaat source tension tey ñu identifier leen def ko xam nga am na émission boo xam ne ku ko jege la bokk ci coalition wax mais kooku na ko déglu muy Cheikh Tidiane Gadio. moom il a pris position. Cheikh Tidiane Gadio quand même intellectuel la fu ne lay dem di wax muy woon ak ñun ci. non il a fait l'Afrique bés bu nekk mu ngi wër di wax. fu nekk lañ koy solliciter. nekkoon ganu dimanche dernier. i rajo ci jury du dimanche mais justement bu dee lii ça se confirme Macky Sall candidat pour 2024 alors que ñu ngi woote dialogue national yéen ngeen fas yéene fa dem ñu am ñu bëri ñoo xam ne dañoo wax ne ku dem wuy ji dialogue bu Macky Sall traître nga yéen ngeen fas yéene dem avec lii nga xam ne mën na am fii ak ci kanam mu confirmer ne day nekk candidat est-ce que du ngeen bokk ci loolee nit yi di leen jiiñ d'avance. déedéet xam nga ñun déggoo li ma la wax ci dialogue bi déggoo ma de. dama ne dialogue bi pour mu dox pour mu am.
il faut que mu am inclusion dialogue bi pour mu am inclusion il faut que nga créer condition yoo xam ne day indi confiance nit ñi am dialogue nit ñi ñëpp ñëw bokk te dialogue bi pour quand même mu indi dal ci réew mi il faut que ñi nga xam ne ñoo indi lii nga xam ne mooy fitna bi ci réew mi depuis le mois de mars ñooñu il faut ñu wax. mais justement foofu nag laa am lu ma la bëgg a laaj ci diggante Sonko ak président Macky Sall man sax sur quotidien su ma doon ñëw du ma titré lii dama naan déclare sa candidature comme nee nañ conseil constitutionnel moo yore le dernier mot mais bon loolu beneen affaire la quoi léegi pour que Sonko ak Macky Sall mën a toog yow yan porte wala yan bunt wala yan yoon nga yaakaar ne mën nañ caa jaar ba ñoom ñaar ñu toog. xam nga ñun dem nañu waxtaan ak xalif yi gis nañu macha allah. mooy groupe de facilitation bi may tudd. waaw groupe de facilitation parce que xalif général des Mourides. mu won ñu taxawaay bu mat bu dëggu te ne dina ko taxaw pour mu am. dem nañu gis ci xalif général des Layènes ñoom tamit. ñu taxaw gis nañ seen taxawaay. ñoom ci seen bopp les califes ñu ngi concerté wu. pour seet nan la ñuy amee benn position ak nan la ñuy doxale pour fexe ba nga xam ne jàmm ji mu ngi dellu si donc ñun ñu ngi koy suivre avec beaucoup d'intérêt. mais il me semble que ça c'est important xalif yi mais am na ñeneen ñoo xam ne am nañu baat am nañu kàddu. muy ci journalistes yi c'est-à-dire que dañu tollu ci ci situation boo xam ne. parloo bi dafa ëpp. te dëgg dafa tumuranke waaw dëgg tumuranke ba nga xam ne bu fekkee ne ñin ñi wax nga leen dëgg sax ñu ne yow de fii nga féete. te it problème yi doo ko occulter. problème fondamental bi ñu am kenn waru ko occulter mooy les deux principaux protagonistes. yoo xam ni c'est la source des conflits depuis lors il faut ñu wax ko. jël Macky Sall wax ko dëgg. troisième mandat bi nga muy def vraiment bu fekkee ne dañu wax source boo xam ne day indi désordre sur le plan public mooy principale source te bu fekkoon ne vivre ko ñu wax. mais pourquoi jusque là Macky Sall ba léegi waxagul ah. ne day def wala du. yow da nga loolu mooy problème bi. waaw dafa war a wax. waaw nga baal ma président Macky Sall waxagul donc dinañ xaar ba mu wax mais yow monsieur Alioune Tine dañu lay ji souvent à tort ou à raison ne yow président Macky Sall rek ngay faral di sensibiliser mais de l'autre côté est-ce qu'il n'y a pas à les sensibiliser aussi. mais dama leen di sensibiliser. noo koy defee parce que duñ lay dégg nga leen di sensibiliser sama recommandation bi ma defal kii lu mu tudd Sonko. oui. mais ñoom dañ ko leer ni ma mais Alioune Tine est-ce que kii du fake news. man leen du fake news. lan la loolu wax ko. dama ni ko na teg insurrection bi ci suuf. dama ko bind waxuma ko. ni may waxale Macky Sall noonu laa koy waxale. ok nga ne ko loo ko wax. insurrection bi na ko teg ci suuf. loolu laa wax. Macky Sall troisième mandat bi na ko teg ci suuf. te problème mu éligibilité. lu leer laa wax. problème mu éligibilité jarul woon sax dialogue. munoon na dem assemblée nationale mu régler ko. c'est ça. ñii mu teg da leen bàyyi. kenn musul gis Sénégal depuis histoire politique Sénégal ñu am autant de nombre de prisonniers politiques dama ko bind. waaw. dem wax ko commission africaine des droits de l'homme parce que foofu ñun dañu suñu àq ak yelleef la. ñu ñëw indi benn rapport. wax lan moo xew en matière de droits de l'homme foofu. ba ñoom ils étaient 20 dans leur délégation kii sax moom def na fa déclaration. Ibrahima Mbodj mi. donc ñun délégation bu am solo lañ fa def. présenté fa suñu rapport wax nan la ñuy def ba nga xam ne dëgg lii ñuy wax fitna. du am. te bu ñu teggee li nga xam ne ñoo koy wax maanaam du fekkee ne lii nga xam ne moom la ñuy gis muy escalade bés bu jot ki teg dara ñu tiit ki teg lu ko ëpp. keneen ñëw teg lu ko ëpp. mais bu ëllëgee mais li mu désordre bi mu indi kenn xamu ko te kooku jaru ko. donc ku ci ne. na nga teg li nga xam kenn ku nekk daal la nga jàpp il faut nga bàyyi ko. foog nga bàyyi ko jotaay doog a mën a am. jotaay doog a am. munoo ne da ngay def jotaay jël jàpp tëj tension baa ngi fi kee waxaak moom parce que
def nañu procès ma ngay def marche mais balay marche bi di ak si Dakar dañ taxaw waxtaan ak moom ni leen waxtaan leen. d'accord mais dafa am ñuy ruumandaat dafa am ñuy faral di wax ne boo defu ndànk Sonko dañ koy jàpp wala duñ ko jàpp loolu yàlla rek a xam tey ñu jàppoon ko ak ñu bañ koo jàpp buñ ko jàppee conséquence ban lecture. xam nga nguur du administrer rek. xam nga ñun suñu problème mooy bi ñu nekk ci colon yi dañu doon administration chose yi nga koy def. mais nit ñi da nga leen di gouverner. gouverner du jël préfet beeg gouverneur bi mu naan damay interdire du jël alkaati yi di génne ci mbedd mi. c'est-à-dire que bu fekkee da nga am crise laa wax. crise du force de l'ordre yi rek ñoo koy régler du gouverneur yeeg préfet yi rek ñoo koy régler du tamit li nga xam ne tamit mooy justice rek moo koy régler. da ngay dem xool tam ngay jël ay jumtukaay te nguur tam li ñuy wax tamit nguur mooy reconnaissance bi nga xam ni population bi am na ko ci yow confiance bi nga xam ni population bi am nañ ko ci yow ak li nga xam ne yow tamit mooy argument yi ngay utiliser pour di leen yey argument yooyu du doole rek. yow da ngaa jàpp ne force du régler problème bi quoi. force du régler problème bi te force la ñu indi ba fii. te mënoo boole force ak dialogue force maanaam ngay tëj xuppaate utiliser ce pouvoir quoi nga bëgg utiliser ce pouvoir yi nga xam ne moom nga am yépp te kenn mënu la téye léegi waxtaan ala nal ak nit ñi parce que en réalité su fekkoon ne doole rek la mais yaakaar naa yomboon na ñu jël ku mel ni Sonko jël ko ni ko ràpp ci kaso bi mu jeex. donc du doole il faut que ñu waxtaan ne Sénégal xam ne Sénégal kenn moomu ko. Sénégal du doole rek moo koy wéyal. Sénégal population yi dañu mûr jàng. informé te dañu nekk ci tu sais situation bu bees du Sénégal rek. dañu nekk tournant boo xam ne tournant géopolitique. pour yow dafa am mutation ci société bi. mutation bu rëy moo am ci société bi. mais du Sénégal rek sous région bi yépp su fekkee ne da ngay analyser tey problème yi ñu am dans les autres pays moo ëpp. tey boo fekkee ne ngay déglu Burkina Faso man dañ may dugal ci ay kii li ma fay gis ak li ma fay dégg bés bu jot mooy foofu effondrement moo fa am. Niger ak ñi fa nekk ñëpp bés bu ne bu ñu la waxee lu fa ne da ngay yëpp Mali li fa nekk yëpp. te loolu yëpp. da nga koy éviter le Sénégal waaw non seulement dañ koy éviter le Sénégal. mais lii nga xam ne moom la ñu am nii moo ko fa andi. ñàkk a déggoo. ñàkk a régler problème yi ñàkk a dialogue ak. xeex boo xam ne wala di bay bayal muy dem rek. di bayal muy jeex xeex bi du jeex. dafa mel ni ba pare am ñoo xam ne dañuy def pétrole rek. d'accord dafa mel ni li ngay woote nii yëpp dégguñu la parce que président Macky Sall dialogue national bi ñu ci bëri ñu ngi déclaré wu ne dinañ dem wuyu ji date bi jël nañu ko Ousmane Sonko moom itam li mu fas yéene def Dakar jël na date moom itam dafa mel ni en fait appel yi ngeen di woote nii yëpp malgré toute cette mobilisation yi malgré toute cette communication les deux principaux concernés ne vous entendent pas. mais écoutez ki nga xam ne moo war a jël initiative mooy njiit xam nga ban mooy qualité boo xam ne mooy la meilleure qualité ci njiit benn mooy muy déglu. xam nga des fois aussi crise ak di xool di gis ak di ràññee c'est extrêmement important. ñaareelu qualité bi xam nga mooy lan ci leader yi. muy humilité. waaw humilité c'est extrêmement important nga xam ne. bañ a rëy quoi nit nga rek nga bañ a rëy. mu nekk opposition pouvoir nag. humilité am na solo lool donc il faut ñu leen koy wax ñu déglu te puis njiit doo déglu ñi nga àndal rek. yow njiitu ñëpp nga donc déglul ñëpp ak Sonko ak lu mu mënta mel ak lu mu mën yaa ko njaboote. absolument bu fekkee ne yow ni muy doxale nii bu ëllëgee mun na taal réew mi te moom wax na ko nga toog ak moom ngeen waxtaan seet ba nga xam ne naka la jàmm di ñëwee mais loolu mooy initiative yoo xam ne war na ko jël pour seddal président dafa war a seddal. tey ñii mu tëj bu leen bàyyi woon rek nga gis mu sedd di nga gis mu sedd. gis nañ ñu ne ñu ne Sonko taxawal nag Sonko taxawal nag. parce que sa gars yi bàyyi nañ leen. bàyyi nañu sa gars yi taxawal
léegi bu ñu nee waxtaan ñëwal doo bokk ci waxtaan bi noonu lañ war a def mais mënul jël bés bu ne yaa ngi tëj bés bu ne yaa ngi xeex mënoo di xeex ba pare di dialogue en réalité boo xoolee loolu la. mais boo nee Sonko taxawal boobee jamono justice a ngay doxal parce que justice aussi dafa am yoonam am ñu porter plainte et cetera léegi boo nee Sonko taxawal alors que am na ay citoyens yu ko porter plainte mais noo leen di def ñooñu. gis nga boo amee fitna. doo talati justice. doo talati administration. doo talati dara donc jàmm. fokk amul. yow damay liggéey ci ay réew yoo xam ne amul jàmm. bés bu ne ñu ne def leen ni justice ñu ne déet mënuñu ko mënuñu jël diw amuñu kii amul sécurité amul lii amul laa donc nañu toppatoo ba nga xam ne suñu sécurité ak suñu stabilité bii ñu am ñu tabax ko dëgëral institution yi xool nag naka la ñuy def te foofu il faut waxtaan am te waxtaan bi warul nekk benn parti rek waxtaan bi dafa war a indi ñoo xam ne ñi contentieux bi ñoom ñoo ko indi ñoom ñoo koy xeex. est-ce que yow suñu la déggee ba dégg li wolof naan sagalan wax mooy dëgg pour que waxtaan mën a am jàmm am lépp mi ngi war a tàmbalee ci président de la république. moom la. mais c'est ça. ci président de la république la moom moo war a jël ay initiative yoo xam ne jàmm dana dellu si. te bu ko jëlee jàmm dana dellu si. mooy leader bi. ok waaw moom la yàlla jox. mooy chef de famille bi moo yore nguur gi. initiative yi mu war a jël daf ko war a jël xalaat ko jël ko bàyyi ñi nga xam ne jàpp nañ leen bu koy def rek lépp nga gis. est-ce que très bien comme ni ko Nicolas waxee la ci côté boobu ñiy wax naan nangam jàpp bàyyi ñi nangam am ñu nekk am na ñuy ruumandaat naan ci wetu président Macky Sall autour de lui am na ñu koy buux pour mu def 3e mandat moo tax jàmm ji dana xaw a compliqué parce que foofu tam am na ñeneen ñu koy buux na ko demal. xam nga moom am na lu mu tabax. am lu mu wax. Ismaïla Madior bu fekkee ne man dama liggéey ak moom lu yàgg avant mu dem foofu. te bu muy def kii bi da ko c'est le théoricien des institutions consolidantes nu ñuy consolider démocratie. moo ko théoriser moo ko liggéey bind ci ay kii yu bëri. mu dem jëli ko ni ko kaay mu génne formule magique bi di formule bii mooy formule magique bi. nul ne peut xam nga ku mel ni Yoro Dia jege ko loolu mooy problème mu Sénégal. est-ce que déglu nga Yoro Dia. bu baax. mu ne c'est du français. non c'est du français. mu ne mënul ne mais tey mu ngi wax leneen loolu mooy suñu problème. Ismaïla Madior tey mi ngi wax leneen loolu mooy suñu problème c'est que loyauté dañ ko war a am ak réew mi. loyauté dañ ko war a am ak institution yi bés bu loolu amee rek lu bëri dina avancer ci réew mi te en fait ci obstacle boobu la ñu ne su fekkee ne yow jël nguur gi peuple bi moo koy joxe yàlla moo koy joxe ñu jox la ko nga am ci sax ay privilèges ni à cause de mes privilèges du ma ko bàyyi mukk ak ñi ma ko séddal suñu bakkan mais duñ ko bàyyi mais coow day bëri te loolu mooy taal Afrique. ok mbokk yi kon jërëjëf monsieur Tine exactement 11h38 fàttali leen ne ñu ngi en direct ci Sud FM première radio d'information du Sénégal ñuy dalal tey ci suba monsieur Alioune Tine ñu waxtaanee noonu actualité sànq yaa ngi tudd docteur Cheikh Tidiane Gadio mu ngi def contribution bu am solo d'ailleurs ci Sud Quotidien bu tey bile 60 ans d'unité africaine OUA un pas en avant un pas en arrière ou le culte du surplace noonu la ko dippee mu ngi ci une Sud Quotidien bu tey bile. di docteur Cheikh Tidiane Gadio kon jërëjëf ayca léegi ñu ngi jëm ci dialogue boo xam ne nee nañ Ousmane Sonko nar see bokk ñu ngi ruumandaat ni ko oustaz Maodo Faye waxee sànq ne bu ñu demee ba cappaandaw la lii ñuy wax ay 10 ans ki 5 ans mën na am Ousmane Sonko ñu tëj ko prison te bu boobaa dina gën a compliqué parce que Macky Sall bu bëggee forcer déjà 3e mandat bi nga xam ne kenn nangul ko ba pare principal opposant am nekk ci prison ba donc moom dafa nar a def loolu yi ñu naan forcing bu boobaa lan mooy doon seen taxawaay yéen. waaw xam nga du ma def li ñuy wax fiction politique suñu taxawaay tey mooy ñu fexe ba nga xam ne dañuy waxtaan ak Macky waxtaan ak Sonko ñu toog waxtaan loolu moo jiitu lépp. léegi loolu bu mënul nekk. la priorité des priorités enfin tant que tenté wu ma ko bañ tenté wuñu ko ñun ñëpp ba loolu am mënuñu wax dara mais il faut ñu tenté ko parce que Sonko n'est pas fermé. non. ah ouais il est prêt à. Sonko n'est pas fermé il faut ngay déglu ni muy waxee. mais il a mis des conditions sur la table.
ay conditions nii ak nii ak nii bu amee ma def lii nii ak nii bu nii. mais commencé nañ waxtaan noonu lay commencé. noonu la commencé nañ gis nga waxtaan. noonu lay commencé di ngeen dóore machin nga wax nii wax mais il suffit que ki nga xam ne mën na jël ay initiative mu jël ko rek déplacer réalité bi nga gis coow li ni nii waxtaan am. gis nga tey bu fekkee ne le président Macky. décidé na ni day waxtaan ak Sonko. mais day am. mais forcément. xam na nu muy jaare xam na nu mu koy defee xam na ñan lay gis te kay dina ko tontu. ok nga ne Sonko pare na pour waxtaan ak président Macky Sall kon la balle ci camp wu président Macky Sall la. Macky Sall bu jëlee ay dispositions yoo xam ne dina créer la confiance. mu jël ay dispositions ak ay mesures concrètes. yoo xam ne dina apaiser. mais ñëpp a koy wuy si. ok ñëpp a koy wuy si du Sonko day ñëw bu ñëwul sax ñu dem te ni ko ñëwal. mu bañ a def comme ni ko opposition bi di joxañe président Macky Sall naan du moom mooy choisir kuy bokk ku bokkul bon en fait c'est l'opposition qui le dit moom du ma opposition moo ko wax man sama bopp wax naa ko. ah bon. non c'est que pour bokk c'est que li ñuy wax la participation aux affaires publiques. dafa nekk droit boo xam ne dafa am solo ba nga xam ne même bu ñu la tëjee mun nga ne candidat. mun nga ne prison ne candidat gis nañ ko fi mu Niger. nga génn prison. ne candidat gis nañ ko fi Brésil. donc yooyu yëpp ak exemple yooyu bu fekkee ne loolu askan bi mooy choisir il faut ñu xool problème yooyu yëpp ñu discuter ko tranquillement mais benn nit rek mënul ñëw décider ni nii la parce que ak problème au pouvoir te nga xam ne peuple bi moo koy joxe suñu problème yëpp moom la parce que pouvoir dafa ànd ak ay privilèges yoo xam ne c'est exorbitant. absolument. des privilèges exorbitants mooy tax bu ñu ne pétrole beeg gaz bi ngi ba du ma ko bàyyi. waaw su ma ko bàyyi xale yi mënuñoo yore réew am na sax gars yi rumandaat loolu. moom la ñuy wax du ñu ko bàyyi ñoo koy gérer te loolu mooy indi guerre yi su ko defee alal jaa ngi fi xéewal jaa ngi fi mais kenn du ko seddoo te bu ngeen demee di xeex di xuloo ñi leen ko gën a soxla ku nekk di cokkalante fii ñëw ni ko cas li bee nga ne ñu ngay guerre bu bëgg a dee mais pétrole baa ngay jolli. ñu ngi koy sàkku. bu baax a baax. kon nag il faut ñu delloosi suñu xel. ok delloosi suñu xel bu baax. te képp koo xam ne mun ngaa wax. te nga am te boo waxee ñu dégg ko wala président dégg ko wala Ousmane Sonko dégg ko waxal. parce que ci clash lañ jëm boo xam ne dëgg am ay kii nu mu tuddati yàlla may la xéwal yu mel nii nga war a mel ni Arabie Saoudite wala Dubaï wala feneen. nga jékki-jékki waaw ci pétrole bi. mu tasar amul solo. mais yow da ngaa jàpp ne président Macky Sall tey par exemple bu gën a simple su woote woon comme wax nga mécanisme yëpp mu génne ko daan na léegi bon lambu jàngoo ku mën a noddal man defuma 3e mandat bon nañu waxtaan ci suñu biir foo ko far jàmm am. jàmm yëpp ni ñooy. ok ñaar yooyu daal bu ko waxee rek c'est fini. jàmm ne ñooy. ah kon nag mbir maa ngoog. loolu bu ko defee. dañ koy woy sax moom ci boppam bu génnee day am woy parce que moo ko waxoon xam nga kaddu kilifa. bu fekkee ne ci problème constitution la dootul kaddu acte la. jëf la. oui. ki 3e mandat tam bu ñu nee article 27. dootul signification rek acte la dafa mel ni loo xam ne espèce de promesse boo def. duma ko def mënoo ci dellu si c'est-à-dire da nga def benn acte boo xam ne du wax rek mais promesse la da lay jàpp. te à plusieurs reprises def na ko wax na ko mais président du conseil constitutionnel bu fekkoon ne ci benn réew ne ak n'importe quel kii bu da ko naan def ko li ñuy wax sax mu ñun léegi mooy. ñu anticiper. ça veut dire que président boo xam ne def nga sa 2e mandat ba mu jeex buy kii président conseil constitutionnel andi li nga yow du mënoo def de. ok mais gis nga am président africain yi. loolu sax téyewu leen. le président du conseil de la cour constitutionnelle de Guinée. bi mu ko waxee Alpha Condé da ko dàq. doy na waar léegi laaj bi di ñu ngi jëm ci dialogue mu war a ubbi le 30 mai war a durer 15 jours terme de référence boobu amul de wala amu leen ci benn information parce que yow nee nga di nga dem déglu ji en tout cas. mun naa nekk observateur au moins. mën nga nekk observateur waaw mën naa ne observateur mais ñun am nañ espoir. continuer di dox fexe ba nga xam ne
dinañ créer président na créer ay conditions pour que ñëpp ñëw bokk ci dialogue bi. En réalité loolu moo nekk suñu priorité. Parce que loolu bu fekkee ne dialogue lañ am te ñu bugg ñëpp bokk ci. Il faut que le président de la République crée toutes les conditions objectives et subjectives. Ça veut dire conditions de confiance. kooku bu ko créer. bu ëllëgee si biir nga gis coow li ne mat coow li day arrêté. D'accord. gaz kenn du ko delloo toujours xanaa xamal loolu yàq énergie la yàqal énergie mooy suqali suñu économie. Jet Set, simplement waaw. cadre ak environnement bu neex macha allah li ngeen xeme moon moo di EDK bii nekk si diggante héliport ak Yanka. ci boobee dialogue sax justement madame professeur Ndioro Ndiaye def na ci contribution bu am solo publié le 23 mai dernier conclusion bi rek laa nekk nii puisse pour l'honneur de notre nation que ce dialogue qui s'ouvre le 30 mai raffermir, consolider les bases d'une république mûre, forte, stable et exemplaire. Nous le devons à nos devanciers, nous le devons surtout aux générations futures dont il appartient aux dirigeants de la République de déchiffrer les colères pour pouvoir les juguler, mais aussi les espoirs légitimes de la nation se doit de que la nation se doit de satisfaire. Donc professeur Ndioro Ndiaye moo def boobu contribution mel ni en fait da ngeen di fekkante ci loolee nga xam ne saa su ne da ngay wax nañu préserver république bi te kii nga xam ne moo war a jiitu ci dalal xel yi ak xol yi moo war a nekk le président de la république président Macky Sall. gëj ngaa dégganteeg moom président Macky Sall. ci déggante kay ma yàkkamti naa ko dégg lool. mais boo demee mi ngi lay dégg nag. yàkkamti naa toog moom. non boo demee mi ngi lay dégg. mu ngi dégg c'est clair que mi ngi lay dégg. président woo ñu waxtaan. man ci sa faay laa bokk. nga defal ko voilà. booba ñu waxtaan. waaw parce que man bon ci sa conseiller yoo xam ni informel. bon dama lay wax sama xalaat parce que je suis un homme libre. waaw man je ne suis loolu moom mooy peut-être sama défaut. waaw lu ma xalaat dama koy wax. donte moom gis na ne yi ngeen di faral ay jàmmaa gën troisième mandat yooyu yëpp ay waxu naka ngeen koy waxee waxu ndax sa xam nañ. mais xam nga président moom mën na loolu mën na ko critiquer ñëpp sauf man. déedéet. lu tax. attention président d'abord bi nga xamee ne Wade da ko doon noggatu dafa tey ci maa ngi woon ci wetam. ñii di wax ay troisième kii nu mu tuddati defal ak di yuuxu di attaquer Alioune Tine. gis na wuñ fa woon am na ñu xam. maa taxawoon. ñëw ba biir assemblée nationale laa ko fekk. bés bu ñu ko nga xamee ne ñu ngi ko jaat bés bu ñu ko yóbbu ci def naa sama déclaration RFI ne Wade day def criminalisation de l'opposition. ñafe ak moom M23 mu ñëw kii yëpp. donc moom mun na ko wax ñëpp sauf man Alioune Tine. parce que am na foo jaar parce que man c'est que moom bi mu nekkee di dafa faible. li ma ko defal sax defalu ma ko kii di Ousmane Sonko. bu ma ko defal Ousmane Sonko moom président Macky Sall. moom président Macky Sall li ma ko defal ma ko Ousmane Sonko. mais am na benn année boo xam ne position yoo xam ne dama ko doon jël. et c'est comme ça du moom rek. fii yaa ngi fàttaliku bi Wade ne day tëj Niass. ouais Moustapha Niass. ñu taxaw ci waxtaan ak Wade déglu ñu ba ñu arrêté yëf yi. ouais. Idrissa Seck biñ ko tëjee ñun ñoo dem waxtaan ak Wade ak juge bi Boucounta Diallo mu ngi may dégg donc ñun léeg-léeg bu amee ay problème la ñuy xool nan la ñu koy régler de façon boo xam ni jàmm day am. am na solo. d'accord mais du tey lay gars yi naan ki dafa féete fii dafa féete faa mais non. mais bu ñu fàttali ko démb comme yàgg ngaa xeex ci wàllu ak doomu aadama ak yoon ak itam luy doxal démocratie bi luy dëgëral suñu institution yi à un moment donné ci at yële ñu génn comme ni nga ko fàttalee léegi ci Moustapha Niass Idrissa Seck demoon nga sax ba yow nga blessé woon ci mbedd yi. le 23 juin le 23 juin voilà justement moo tax ma fàttali la ko est-ce que loolu tey mën nga ko comparer ak lu war a xew ni ak li ngay ragal mu war a ñëw ak et cetera ak. mais
looloo tax may wax xam nga man dama waroon jël sama retraite ak sama âge toog noppalu. mais quand même li may gis ak di ko xool ak ni muy demee ak réaction yi may gis nga xam ni c'est pas approprié pour fexe na ñu arrêter affaire bi. moo tax ñu ne ñuy wax am na ñu mel ni sax Alioune. sama benn xarit ndeysaan docteur la mu ne ma Alioune toogal del jël sa kii ñii dañuy ñafe toogal nga seetaan bu ñu ñafee ba mu tàng sax ci lay kii. seetal toppatool sa santé te occupe-toi de ta santé Alioune. loolu la ma wax. loolu la ma wax mais situation bi mënuñ ko seetaan. man j'ai suivi la crise de la Côte d'Ivoire j'ai suivre kii nu mu tuddati Mali. may seen expert indépendant. au départ dem naa ba nga xam ne occidentaux yi day Alioune wooteeluñ la. mais bi ñu demee ma liggéey ak ñoom may waxtaan ak ñoom bi yoon c'est l'unanimité ñoom ak maliens ñu ne kii day mun na wax ak ñëpp ça veut dire boo amee cette reconnaissance internationale ci benn travail boo xam au moins dans ton pays ñu léegi déglu la. n'est-ce pas très logique. kon bu ma la déggee monsieur Tine bés bu président Macky Sall tegee mbirum ay troisième mandat ki yooyu ci suuf rek bu boobaa yow sax xel dina gën a dal par rapport ak sa retraite bi nga war a jël ak yooyu yëpp. man maa ngi fi ma ne dama bari liggéey yoo xam ne sax bokkul ak loolu. ñu ngi nekk di xale yi xam nañ ko. ñi ma nekkal di liggéey. donc franchement feneen la ñuy ne. ba pare moom dañuy yem ci wetam accompagner ko. waaw. ah bon. non président bés bu bàyyee affaire yi ci suuf ñun dañuy bëgg di am Sénégal am ku mel ni Nelson Mandela nga daal di am éthique ba pare Afrique yépp di la xool ñu naan diw. parce que loolu rek bu ko defee troisième mandat bu ne bàyyi na ko rek respecté ko. Afrique yépp a koy jël di ko xoolaat. président mënul war a def comme Ouattara amul benn réputation bu baax ci Afrique de l'Ouest mu warul def comme Faure Gnassingbé amul benn réputation bu baax tamit ci Afrique de l'Ouest. président da nga jàpp ne ñooñu dañuy def Mandela la war a def. dafa war a génnu Mandela te loolu dafa raflé. génnu Mandela. dafa raflé léegi Issouf rek ngay dégg. mais Buhari def na ko ndax li mu bàyyi. Buhari tamit ñu ngi koy wax. ndax li mu bàyyi. donc président. dafa war a taf noppam ci ñi ko naan. demal baaxul ci moom baaxul ci Sénégal. jërëjëf na rek lay andi. am na solo jërëjëf monsieur Alioune Tine kon gannaaw émission bi bokk na ci émission rajo yi président faral di déglu kon ñàkkul ne dégg na bi lay appel bi ko monsieur Alioune Tine yónnee à 11h51 xam naa li ñoo jeexalee rek mooy ñu nga jëm ci ñu bëri jàngkat yu bëri ne premier juin bu compliqué juin boobee ñu war a ñëw te mu doon lu compliqué jërëjëf te mu war a nekk te mu nar a nekk lu compliqué ñan ngay woo ci société bi bu weesoo société civile beeg jërëjëf oustaz société civile beeg kilifa yan ngay woo pour que vraiment li ñuy ragal mu am mois de juin bi ñuy ñëw mu bañ a am. pour man corporation yi lay wax dinaa ne corporation journaliste yi bu ñu toogee déglu ba pare jël Sénégal rek teg. mbiru parparloo ñu teg ko fee. nan la ñuy waxtaane def appel. ma jël corporation magistrature bi ñu fàtte yëpp ñu ne nan la ñuy def jël corporation administrateur civil yi. nan la ñuy def jël corporation boo xam ne religieuse nan la ñuy def te ay ak jël intellectuels yi universitaires yi nan la ñuy def bàyyi seetaan. d'accord mais man am na très bien. c'est loolu ñu tëj foofu mais am na lu ma la bëggoon laaj lu tuuti rek mooy li nga wax léegi ne gëj nga gis président Macky Sall te man xamoon naa seen diggante bu yàgg ndax ma sonn la recevoir et tout xam nañ itamit tànk jàmm yi nga xam ne yaa ngi koy dox ci réew mi pourquoi bind leen ko rapidement. dinaa ko bind ko comme loolu nga wax. non c'est juste kon bindu leen ko ba léegi. man kay xam nga bu njëkk ba sax loo moo bind sax damay kii rek ñi daal di ne ma Alioune Tine mais bu njëkk ba boobu ban la woon. man xam nga même ak waa daaw ma bind damay jël sama téléphone rek woote ñu ni ma kaay. ok léeg-léeg sax moom moo ma ni soxla naa la ma ñëw. non yaa gën a recevoir man kay loolu moo ma xaw a jaaxal sax. sama rakk ju baax la. waaw léegi nag bindal rek mu ñëw président sama rakk ju baax la. président nag gannaaw daan ngeen déggante te bindante du ci am. man grand lañ may wax. waaw quand même grand lañ may wax grand bi. kon dafa naa président Macky Sall appel baa ngi noonee ñi nga daan dégganteel te bindante du ci am.
ah mën na am comme soxla nañu la pour waxtaan pour dalub réew mi def naa loolee itam war nañ cee mën a taxaw bu baax a baax jërëjëf oustaz maa ngi jégalu def naa loxo bi laa la jëlale kii bi maa ngi jégalu bu baax a baax parce que c'est pas dans mes habitudes waaw voilà DG ah oui c'est de la part de Ismaïla Diop voilà Ismaïla Diop moo ñu yónnee lii muy docteur Ismaïla Diop moo ñu fi yónnee lii kon monsieur Alioune Tine docteur Ismaïla Diop ñu ngi ko sant bu baax a baax a baax a baax moo ñu wax ne moom moo ñu wax ne docteur Ismaïla Diop moo fi yónnee lii. ok voilà kon jërëjëf docteur Ismaïla voilà docteur kon xéewal bi agsi na très joli paquet bi nga xam ne xéewalee nañu ko ci émission bile di ci sant bu baax di ci gërëm kilifa yi nga xam ne mooy direction générale bu Sud FM seen rajo monsieur Tine ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm xam nga Sud FM day bég ci yow saa su ne parce que voilà dafa am lu bëri lu ñu sekk groupe Sud Communication voilà moom ci kër gi la daanaka donc moo tax itam. waaw te man waaw mooy loolu. sama xarit la waaw baax a baax. macha allah maanaam Aline ñëwal déglu sama kii. sama répétition macha allah moo tax dañuy am mbégte saa su ne te xam naa ne mbégte bi ma am oustaz Maodo Faye am ko moom le directeur général Bayoumar Gueye di am ak mbooleem rédaction bu Sud FM première radio d'information du Sénégal ñu ngi lay santati bu baax di la gërëmati ci wuy si bi te di ñaan yàlla rek lii nga xam ne yëpp yéen a ngi koy mbëbët jëm ci jàmm rek yàlla sotti lépp suñu borom n'est-ce pas. amiin yaa rabbi. jërëjëf Fatim merci monsieur Alioune Tine qui était l'invité de Ndekili ce matin encore une fois merci à docteur Ismaïla Diop qui nous a envoyé ce beau paquet boo xam ne dinañ ci xéewalu léegi ñu ngi leen ci invité yéen ñu ñëw suivre maa ngi sant bu baax di gërëm ak di encourager les Lionceaux qui sont au mondial actuellement U20 démb seen match bi ma seetaan neexoon na lool waaye ils nous ont mis beaucoup de stress mais Diobène bi comme d'habitude comme Diobène yi ñooy délibéré Sénégal d'habitude il a délibéré le Sénégal gannaaw bi Ndiayeen bi dafay une faute grave parce que Ndiayeen bi warta woon dugal but bi ci kawam mais Diobène bi moo ñëw délivrer Sénégal kon dee leen def confiance au Diop n'est-ce pas. merci à tous de nous avoir suivis. président kii Serigne Abdou Mbacké nee na mi ngi lay nuyu bu Daaru Musti. ndeysaan ne ko maa ngi koy nuyu. di ko sant bu baax a baax jërëjëf Mbacké. jërëjëf sama xarit bu baax la. waaw wax na ma nee na xaritam nga loolu. sama xarit bu baax la dëgg la. macha allah réaction yi bëri nañu kilifa yu bëri ñu ngi doon déglu émission bi. Serigne Abdou Mbacké ku baax la sama mbokkum daara la. macha allah merci monsieur Alioune Tine merci oustaz. merci kon ba semaine prochaine inchallah merci équipe digitale bi may àndal suba su ne merci à l'équipe technique merci à vous d'avoir été aussi nombreux à nous suivre comme tous les matins ci Ndekili émission nandite yi merci aux sponsors groupe EDK sunu moomel boisson Jet Set waane itam AM mi ñuy lëkkaleeg économie énergie c'est toujours un plaisir pour moi de vous servir vous le savez on se donne rendez-vous la semaine prochaine d'ici là profitez de votre week-end en famille ou entre amis et surtout n'oubliez jamais viser la lune salut à tous à la semaine prochaine. Boisson Jet Set EDK ak AME ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekili. Ndekili daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi. Ndekili émission nandite yi.